asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu waaw sëriñ Amsale ñu ngi lay nuyu di nuyu sëriñ Bamba Gueye di nuyu mboolem ñi nekk ci mbooloo mi di nuyu sëñ Moustapha Gueye di nuyu sëñ Abdul Karim sëñ Baye Abdul Karim sëñ Mor Mamour Baaw di nuyu sëñ Abdou Latif ñëpp baawuñu kenn. waaw li may njëkk a tontu mooy sëriñ Moustapha Gueye daf ma doon laaj bërkaati démb di wax ne tafsirul kalimaat ak maani lan lay tekki wala mufradaat ak maani maam tafsirul mufradaat mooy baat bi li muy tekki rek comme jaa dikk na xaala wax na kaana nekk na loolu moo di tafsirul kalimaat tafsirul maani nag mooy jubluwaayu la muy wax la tax muy wax xam nga ana mooy jublu na yaa nii mooy danay jublu olof sax arab sax day wax naa la ani mu jublu ci li ma jublu ci wax ji loolu nag tafsirul maani nag moom la Cheikh Mbacke Sakho xamut jàngu ko xam nga waxalailu abnaikum alladina min aslabikum loolu mënu cee tekkee ne kon doomu njaalo wala du zul bi la kon day doon déedéet foofu loolu da ko taxut woon a jóg foofu yàlla dafiy wax li araam ci nit ci jigéen ñi mu takk leen yàlla ne araamal nañ ci yéen ngeen takk seeni ndey ngeen takk seeni doom yi jigéen ngeen takk seen rakk yu jigéen ngeen bokk ndey wala ngeen bokk baay wala ndey ak baay ngeen takk seeni bàjjen ngeen takk seeni tànta ngeen takk seen doomi rakk maanaam rakk nag moo xam ci góor ja moo xam ci jigéen ja rakk ji la araam rakk ju jigéen ji la araam jabar doomam araam na la rakk ju góor ji nga xam ne itam deesu ko jël jabar doomam araam na la ndax mook rakk ju jigéen ji jur doom ñu di ko jël jabar ñoo bokk maanaam sa doomi rakk ju góor ji nga bokkal baay ma nga bokk moom ndey ak baay itam bu dee jigéen araam na la yaa ngi dégg ak seen ndey yi nga xam ne ñoo leen nàmpal ak seen mbokk yi nga xam ne da ngeen a bokk nàmpandoo ci jenn ndey ak seen goro yi jigéen ñi jur seeni jabar ak itam seen doom yi jigéen yi nga xam ne ñi ngi ci seeni nit kër dëkk ak yéen di doon ay doomi jiitle te seeni soxna jur leen soxna soo xam ne nag dañ la ko jox ba nga ànd ak moom ba nga jaxasoo ak moom mu jur ko donte sa doomi jiitle la waaye sa soxna suñu la may ba si am seen diggante moo ko jur kooka mook sa dooma yam mënatoo ko takk yàlla ne bu fekkente ne nag dañ la mayoon tey jigéen te jotu leen seq dara bokku leen nekk bokku leen malaat dañ la ko may rek nga ne fi mu nekk fële avant ngay ñëw ba seq ak moom dara nga gis doom ja wàcc ndey ja te seqoog ndey ja dara mën naa nekk moo tax mu ne min nisaikum laati daxaltum bi inna fa in lam takunu daxaltum bi inna fala junaa aleykum su fekkente ni ndaw si may nañ la ko mu am doom juróomat jabar te so jotul seq ak moom dara loolu amul problème léegi mu ne nag wa halailu abnaikum alladina min aslaabikum yaa ngi dégg doom ji nga jur ci sa ndigg jabaram araam na la doom ji nga jur ci sa ndigg jabaram araam na la xam nga léegi yow da nga bëgg a wax loo yàlla loo xam ne waxagu ko jubloogul ci wax ko moom mi ngi lijjanti jigéen ñi nga mën a takk ak jigéen ñi nga munta takk xam nga buy wax ne sa soxna doom sa doomu ndigg soxnaam mënoo ko takk
bokkul ak doom joo njaaloo mënulaa doon xam nga bokkunu ndax da nga war a laaj lu tax mënumaa doon lu tax mënumaa doon ngay laaj kee xanaa waaye li tax mënu ginnaaw wala dusul bi la rek wala dusul bi ji nga takk ndeyam bu takkee nga jur ko yow sa bopp su takkee soxna ba ko mënu ko takk loolu jeex na waaye wala dusul bi ji nga takk ndeyam nag la wax waaye ca kaadaru nag doomu jaalo du donn bokkut ak wala dusul bi ji nga takk ndeyam ndaxam sa wala dusul bi jooju nga njaaloo du la doon te doo takk te doo takk doomam ndaxam sax da nga koy seexlu ndax da ngay am dut moo tax doo ko takk waaye dafa bokkul doom ji nga jur mu takk soxna ba seq ak moom su ko waccee soxna soosa doo ko takk ni nga xamee ne doom ji nga jur nga takk soxna mënatu koo takk yow doom ji nga jur mu takk soxna mënatoo koo takk loolu la aay bi di wax ma dem nag ci doomi njaalo du la doon xam nga sutura yàlla daf koo bëgg sutura si la yàlla bëggal Cheikh Mbacke Sakho moo tax mu ne la jigéen bu la waxee ne sama ëmb bi yaa ma ko ëmbal te du sa jabar bul ko nangu amul droit ci nangu ko lankal bëggi du sa doom soo ko nangu du sa doom loolu ci sàngale sutura la bokk xanaa xamuloo ne sutura yi xoddeeku yëpp Cheikh Sakho li ko xoddi moo di ñàkk a jëfandikoo lislaam ndaw si bu ko wóoree ne su ne Moodu Sekk jur sama doom it Moodu du ko nangu du ko wax ñaareel bi ndaw si bu ko wóoree ne su ëmbee doom jur ko du am baay dina sàmm boppam njaaloo ngi yombe fi nga xamee ne kon yaa jur sama doom mu ne la waaw mu jënd aw nag nginte ko daal di lay ciital waaye jigéen ñi bu leen wóoroon ne boo fi ëmbee kat kenn du ko jur yaa ko jur yow dong te du doon kenn yow dong lay doon te du am sant kenn sa sant bopp bi dong lay am su fekkoon ne noonu ko lislaam tëralee maanaam ñii dañoo yaakaar ne yàlla day toog ba mbir mi am mu tëral ay loi yàlla day tëral ay loi avant mbir mi am ngir lan ngir mbir mi bañ a am ndaw si bu ko wóoree ne su ma juree doom sama sant lay jël ku ma ko mën a seqalit du ko dundal du ko woddu du yórilu ko dara te bu dee du ko doon du nangu ëmb kon doomi njaalo ndey mu ko jur te moom lay donn du topp baay ba yàlla da ko wax ba doomi njaalo juddoogut pour ndaw si takk ndiggam ba loolu bañ ko ca fekk waa ji tamit takk ndiggam ba loolu bañ ko ca fekk ndax jur doom ba noppi ñu ne la du sa doom doo ko doon du jël sa sant loolu tamit musiba la foofu yàlla da ko bokk na ci li tax yàlla def ko mooy fang njaalo ci boppam bu la wóoree ne soo ëmbalee ndaw si doo sañ dem sama doom la du la doon du jël sa sant mu wóor ndaw si ne su ëmbee ka ko ëmbal jurul doom ja du ko doon du jël aw sant moom doo nga wéete doomam loolu rek ñag la boo xam ne day dox diggante nit ñi ak ñu njaaloo léegi nag ma dem ci erreur beneen bi ci des te Cheikh Sakho seetlu ko mooy dama faral di wax ne néeg bu ñu tabax tëj ko nga ñëw dajji néeg ba dindi seldir ba dugg ca néeg ba génn dem sa yoon nga dem ba juróom-ñeenti weer ak fukki fan ñu ne néeg ba dey ginaar yaa nga daa dugg xaja di dugg fase di dugg nit ñi di dugg mbaam di dugg waaw waaye nag for nañ fa ab dërëm bu ñu la nee dërëm bi yaa ko moom te wóorul te nu lay wóore mënu laa wóor léegi nag maanaam néeg boobu nga xam ne dañ ko tëjoon ñu tijji ko te dinaa la xamal yaar dafa am yoo xam ne ci Sénégal kersa moo tax mënuñu koo jàngale jigéen ji nga ñëw fekk mu doon magam jëm est-ce que bu la ne yaa njëkk ci man di nga ko nangu te nga fekk ko mu nekk magam jëm doo ko nangu dagam njëkkoo ci moom loola wóor ne nit jiitu na la ci bàyyi ci moom dara point bi benn ngoog jigéen ji nga ñëw fekk mu doon ko ne gu ndaw xamul dara
nga xam ne seq ak góor mën na ko indil ay problème mbaa ndeyam xam ko mbaa baayam mu am dëjër léegi def ko bu ko defee benn yoon jaar ca ba jàll nga xam ne defatu ko muy dara est-ce que ba dajee keneen ne la duuta ma dajee kenn def ko da nga ko gëm ma ne néeg bu ñu dénk nit ñu caabi ko nga ñëw mu jox la mar la dajjil néeg bi dugal nga dajji néeg bi dugg jël li ngay jël dem sa yoon moo ci néeg ba mu ne ŋàpp mu des fa ak néeg ba di ko garde ren ba déwén nga del siwaat mu ne la bi nga fa jóg léegi néeg bi keneen dugg fi da ko naa waxoo dëgg ndax néeg bi dañ ko tëjoon te dag maa joxoon caabi dag maa joxoon martu ne ma dajji ko ndegam kay ba néeg bu ñuy tere ko fi dugg la te néeg buñ ko tëjee ko dajji ñu dégg la amoon nga fi te jox ma martu ma dajji ko nga fexe ba kenn dégg koo kay ba léegi néeg bi ne ŋàpp koy dugg ci yomb la te kenn du ko yëg kon yow doom ji dara dul wuur problème bi foofu la nekk léegi nag yow boo demee ba yomal xiyaam nga ne maa jur doom ji te yàlla xam na ne juróo ko nga dem ba yomal xiyaam génn nga àddina doom ña doon na la te yàlla du bàyyi àq kenn li doom jooji di doon bu fekkente ni juróo ko li muy doon ni ceew bu fekkee juróo ko yomal xiyaam yàlla da ko jël ci moom dellu si ko da ko naan kaay yow kat da nga àndoon ak yii di doon waaye kii du sa baay benn da ngay seet loo xam ne mënoon nga koo tuub yàlla jéggal la ko mu jax kenn du ko yëg nga def lu tax yomal xiyaam yàlla di ko àtte ñëpp teew nga di ko seere njaalo gi ma des na ko tuub mu jeex kenn du ko yëg doomu njaalo ji muy wax naan doomu njaalo amul doomu njaalo ko ta am njaalookat mooy ko def métier bis bu nekk mu di ko def kooku ñu am njaalookat la waaye ko def benn yoon bàyyi manes na ko bañu tudde noonu ko Seex Mbàkke tudde wolof li mu jublu ci doomi njaaloo mooy doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur waaye xam nañ ne njaaloo du jëmu ji jur doom loolu lii muy def ni ay théorie la doom waaye wolof yi ñu wax lu leer nañ la doomu njaaloo lañ ca jublu mooy doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur foofu ay débat amu fa boo def ne doomi njaaloo mooy doom joo xam ne ci njaaloo la ko bàyyi mag ndeyam jur waaw léegi nag bu fekkente ni cheikh bëgg naa dindi doomi njaaloo adressé ko doomi njaalookat la yonent bi wax ne doom ji judd ci njaaloo bàyyam juru ko loolu la bëgg a daj ji mu ne bu leen ko wax doomi njaaloo wax leen ko doomi njaalookat pour weddi yonent bi loolu la ci jublu moom li muy wax ay démarche yu leer nañ ñi lay wax waaye lu mu yëkkati bu ko ñëpp dul xamit am nañu ko xam doom ju njaalu jur loolu lañuy wax moom mu ne déedéet doomi njaalokat moom li mu bëgg a wax mooy la yonent bi ne al waladu lil firaash walil aa'ili ajr xam nga al waladu lil firaash boo gis yonent bi wax ko bu njëkk léegi la àddina tas waaye bu njëkk jigéen ñi mutu na ngàbb tànkam dem fekk góor ñu bokk benn néeg tëdd fa déedéet ca taati ca àll ba lañ ko doon nëbbutoo ji ko fa def waaye dooñu ko def ci ay néeg waaye buñ ne al waladu lil firaash buñ la mayee soxna ñu ne dañ la koy jébbal bàjjen bi ñëw waajal ko dugal la ci néeg ak moom tegal leen ab lal bàyyi leen fa jox leen digal demu yoonam loolu mooy al waladu lil firaash te firaash jooju sax tekkiwul ab lal firaash jooju soxna lay tekki ndax soxna si ba nga ko takkee ca jàkka ja la doon sablal waaye lal yii du biir du jur kon bu ne al waladu lil firaash ma nga ca jublu doom ji ngay jur mooy janga takk ndeyam indi ko ci sab néeg wàcce ko ci sab lal ngeen bokk koy fanaan di sàngoo koy yeewu loolu mooy waladul firaash waladu ba ca des nag mënut a nekk firaash ndax képp koo xam ne kii da ngay defuk mooy yàlla ndaw si duñ ko muur indil ko dugal la ko ci sab néeg képp koo xam ne kii da ngay def ak mooy yàlla doo fanaan nag ndaw si sab néeg bët set ngeen ñu fekk leen ngeen tëdd yéen ñaar ngeen génn dem sangu dikk toog ci biir da ngeen dina but def ko ku ne dem yoonam bu yonent bi ne al waladu lil firaash soxna la ci jublu
buñ ne al waladu lil firaash soxna lañ ci jublu walil ayril ajar waaye nag wa halailu abnaikum allazina min aslabikum lam ca jublu mooy dafa am ñaari doom joo jur ak doom juñ la jural doomu jiit le dafa am ak doom joo jur doom ji nga xam ne ji moom doomu jiit le fer na ba noppi doore ñëw ci kër gi doom jooju mën naa takk sa doom ndax sequ leen dara doom jooju boo coon jabar mën nga koo takk ndax sequ leen dara waaye doom ji nga xam ne yaayam da ko indi ci kër gi di ko nàmpal te feragut ak doom ji nga xam ne sa jabaru ko jur directement ak doom ja nga nàmpandool ak doomi ka nga doon nàmpandool ku góor ak ku jigéen yooya lañ la tere Cheikh Mbacké Sakho li la Bamba gi wax dëgg la soo ne doo sukkandiku ci téere ci faamu luxal arabiya ngay sukkandiku waxal ci luxal arabiya te bul wax ci diine yan yàlla tënk ci jub teg ci sellal